ziar naa leen gars yi ci koor gi xam nga waa APR Ousmane déglul xam nga waa APR dañuy wax naan jàpp Farba Ngom ak Tahirou Sarr commande Sonko bu ñu exécuté la maanaam bëgg-bëgg Sonko moo tax ñu arrêté leen mais man Yoro d'une part damay ànd ak waa APR ci loolu waaw damay nangu ni jàpp Farba Ngom ak Tahirou Sarr loxo Sonko mi ngi ci seulement que nag ñoom fi ñu féetale mbir mi ak fi ma ko féetale ñoo bokkul xam ngeen yéen ban jàppee gars yi ba léegi waa APR même ñun sax patriote yi sunu xel day dem ci Sonko ñëpp la seen xel dem ci Sonko da ngay gis sax ci commentaire ñu naan Sonko yàlla na fi yàgg te wér alhamdulilah Sonko jërëjëf ndax liñ jàpp gars yi xam nga lu tax waa APR dañu jàpp ni la Sonko waxoon fële ca aañam la mais ñun contrairement ñun patriote yi dañu jàpp ni 10 ans yi nga xam ni Sonko mi ngi sensibiliser Sonko mi ngi communiquer di def ay révélation maanaam di dénoncer loolu lañ jàpp ni loolu moo law ba fii moo tax may ñoom d'accord naa ci nii jàpp Farba Ngom ak Tahirou Sarr Sonko da ci lié man foofu laa d'accord ak ñoom xam nga boo areeratoon mbir mi Macky Sall maanaam commande ba ka Moustapha Diakhaté joxoon ni ko dàqal Sonko ci administration bi boo ko areeratoon Macky Sall du ko defaat non du ko defaat parce que dañ jàppoon ni dàqoon ko ci administration bi moo doon solution ni le petit daal suñ ko dàqee su fekkee ni amatul salaire buy wër dépense dina tal leneen lu dul opposé wu mais dafa am olof lu mu wax parce que dañ ko xeeb olof ni ku xeeb xal mu lakk sa daay am na sax ñu nit dàgga maanaam le petit ñoom dañ ni le petit laa su fekkee jaara nag moom fi nu jaaroo nag comment dirais Karim Wade wala Khalifa Sall dañuy débarrassé wu ci moom maanaam xeebeel te olof dafa ni ñay mën naa juddoo ci ron loolu waaye du fa màggi mukk xam nga système dafa yaatu yàgg nañ ko wax système ku nekk ngi ci système politicien bi mi ngi ci homme d'affaires bi mi ngi ci artiste mi ngi ci communicateur traditionnel mi ngi ci religieux yi ñu ngi ci maanaam système moo demee noonu seen koñ sax seen koñ boo gisoon ay xale yu am 15 ans di ànd nekk groupe de 10 personnes xoolal mën nga cee génne 3 personnes wala 2 yoo xam ne nitu système lan ay xale man ñun ñuy ànd ñun man sama gars yi ay groupe la mais man xam naa ci 2 ba 3 ñoo xam ni nitu système lan looloo waral képp koo xam ne rek nitu système nga woon mooy ñi ma leen limel noonu waa am religieux yeeg homme d'affaires yeeg politicien tout le monde képp kuy système rek danoo defoon benn bloc ànd di xeex Sonko neewoon naa leen mbir mi Macky Sall moo ci gën a néew intérêt